tonton Mbédou ni ma leen ko waxee woon tey nee naa la invité bu nekk mi ngi fi ndax kii nga xamante ne muy Soumboulou Bathily day boroomi nit xamante nit ku baax ku ne mais ki nga xamante ne muy sëñ Abdoulaye Diop Khass macha allah moom it day nit ku baax xamante ku ne mais li gën a yéeme ci mbir yi dañoo toog ak ki nga xamante ne mooy Tata Selbé te ku ne Selbé wax seet Sénégal macha allah tey dafa ñëw ci digganteem ki nga xamante ne mooy ak Soumboulou te Abdoulaye Diop Khass góoram la mais Tata Selbé tey boo waxee ci sa digganteeg Soumboulou muy sa doom ñu ñëw fekk Abdoulaye Diop Khass di tuubal doomu Adama ba tuddee ko Mame Cheikh Anta borom gaawaan muy beneen surprise boo xamante ne maanaam xaaruñu ko woon tey la la def. waaw xanaa di gërëm yàlla rek di sant yonent bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam di ndamoo Serigne Touba Xaadimu Rasuul di la nuyu sama doom ji gëj naa laa gis nag waaye maa ngi lay bàyyi xel xanaa kontaan rek sëñ Khass Abdoulaye Diop Khass mën naa am lu ëpp loolu ndax xale yi koñ ba yëpp ñu ngi fii ci këram gi ñu di ko waxal lu baax mosuma ko gisee benn caaxaan Soumboulou nag di sama taaw bu jigéen nag daw ma ci dara maa ko jur ndax ku sañoon jur ko di ko ñaanal yàlla sëyam bii suñu borom bàyyi ko fi mu seey fi sax fi ni waajuram wu jigéen saxe woon ca kër waajuram wu góor wee di ko ñaanal na buri amee njaboot ca kër Balla Gaye gee Soumboulou Bathily am ak Abdoulaye Diop Khass mi njaboot gu barkeel ba ñu ami sët ab jullit day nangu dogal ñu ci sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm Cheikhul Khadim rek fu ñu toll di ci kontaan man xam ngeen du ma dem fenn tey xam naa bu ngeen génnee dinañ ne mère Selbé lu mu xewle waaye nag lu ma bokk dama cee daal dem ba mu jeex waaw di ci kontaan trop. waaw Soumboulou di sa doom tey ku ne doom ni yaay ñoo xam ne carrément day am lu nekk seen diggante mais tey am ñoo xamante ne ay soi-disant bon ay ñaankat lañ ngi génn naan sëy bi lii wak laa di ci wax lu safaanu lan nga leen mën a tontu yow. damaa bëgg seen gémmiñ ñu tëgal ma ko ci Soumboulou Bathily mi ak Abdoulaye Diop Khass te ba leen ñu xàppi nees. ñu xàppi. leeral leen ko. nañ xàppi. leeral leen ko ñoom. nañ xàppi. sunu borom rek. moo ci man dara moom mi ko rëdd ci aras. ku mer demal yéeg ca kaw kalaame yàlla ci kaw la dëkk kat yaay booy. yàlla ci kaw la dëkk suuf si ndox fi ne man Selbé maa wax loolu. nañ ma bàyyil sama taw bu jigéen bii. buñ ko mënta ñaanal nañ ma téye seen gémmiñ te xam ne dafiy seey. nda ndeyam def fee ca kër ga kër baayam gee. macha allah moom lu waayu ji rek loolu ngay góob munoo ji gerte góob dugub. wala nga góob kaani. ndeyam a ko liggéey nañ ko bàyyi nañ bàyyi doomu jàmbur ji ñu yàbbi ko ku sañoon ñu am sa doom ñu may ko million yu bëri teral ko. waaye man daal maa bañ ko iññat nit ñi yan nañ si suñu borom musal. barke laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yan na fi sax ni garab yàlla na fi meññ yàlla na fi sax dàkk darajay Seydina Muhammad maa ngi ko koy ñaanal ci xol bu sedd guy nag te damaa dem Makka ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci barabu Seydina Muhammad maa ngi koy ñaanal na fi sax dàkk dem ca Kaaba ga teg ci sama jë bii ñoppati ci yéy mu nekk sama biir bii maa ngi ñaanal Soumboulou Bathily ci dara laa ilaha illallah muhammadu rasulullah man boo ma juddoo ba tey mosuma gis ku ñu takk alxames ajjuma samedi ab seetkat génn du am man lu ci yoonam kan moo ko laaj ku ko seetloo nañ yem fi ñu war a yem seen kanam yu bon yooyu ñu arrêté merci.